Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo mbaa yéen a nga ca tey la jongante Sénégal ak Malawi 16h maanaam ñetti waxtu nekk suñu ñetteelu jongante ci Coupe d'Afrique bi ñuy amalee ca Cameroun bés bi la journée ginnaaw Zimbabwe Guinée tey dina la ñuy jongante ak waa Malawi waaye lay amatul ndax joueurs yi amoon mbas mi ñoom ñëpp wér nañu équipe nationale bu Sénégal léegi mbar na sëgg Aliou Cissé rek ci des ngir ñu doxal jàlle ci kaw Malawi jël pee ci groupe bi yéegle kaay groupe immédiat bi ne léegi nag Aliou Cissé équipe bi mbar na sëkk kon am na nu yaakaar ne dina samp 4-3-3 bi nga xam ne mooy li muy faral di samp saawu match amee ci Sénégal yéeglekaay bi ne ginnaaw nag ñi wër Edouard Mendy ci la bokk te moom nag fal nañu ko mu nekk góol bu gën a mag dàkk góolu ci àdduna wërngal këpp maa la ko wax de source ne tey la tey wax ji jeex na wax ji tey lay fin ndaxte génnee Sénégal yi ginnaaw seen jàkkaarloog Malawi tey la suma tànki di tàlleeku mbaa mu banko ba faw ñu génn ci kan bi le quotidien yi lu wax ji bëri nga yëg nga ñàkk yëg Aliou Cissé ki gayndeem tey la ñu létt mbaa ñu firiñu ñu xam dëgg fan la ñuy taxawee ginnaaw Coupe d'Afrique bu ñu samp ca Cameroun las ne suñu réew di Sénégal ak Malawi tey la jongante bi 16h maanaam ñeenti waxtu te Sénégal nag ñaari defee ngir di ko xaar benn bu ci njëkk mooy am ndam lu rëy ci kaw Malawi jàll ci huitième de finale yi beneen ba ca des mooy jël pee ci groupe bi te loolee nag Aliou Cissé may tàggat gaynde Sénégal yi yor na ngànnaay yëpp ginnaaw équipe bi mat sëkk ndax ñëpp ñamoon mbas mi ci Covid 19 bi wéer nañu pëlég Aliou Cissé ba tey ci laas ni am na yaakaar ni gaynde Sénégal yi mu gis daal xelam dal na ci sëkk ndaxte nee na ndaw yi nee nañu noppi nañu ngir dem ba jeex tàkk indi ndam la ci Sénégal Abou Diallo ni ngànnaay yëpp yor nañ ko nag léegi seen bëgg-bëgg mooy dem ba jeex ci jogante yi indi ndam li Sénégal tasar décision bu FIFA jëm ci Pape Gueye yëglekaay bi ne doomi Sénégal bi léegi dina bokk ci jogante yi ndax léegi coow li jeex na tàkk vox populi ne en tout cas coow li kay jeexagul ndax Aliou Cissé mi tàggat génne Sénégal yi nee na tëjuwul ubbeeku na ndax nag nee na nangu ne critique nag ubbi nay buntam ngir képp koo xam ne bëgg nga wax sa gis-gis ci équipe nationale bu Sénégal may na la ko Aliou Cissé yamu ca ndax nee na sunu jogante yi nekk ci Coupe d'Afrique bi daal nañu leer ni dara du ci sedd ndax jogante yi moom bu ci gën a tar nga ne ma bii te leen lu mu gis ci génne Sénégal yi mooy ndaw yi daal noppi nañu taxaw temm ngir dem ba jeex tàkk ci jongante bu mën a nekk ci Coupe d'Afrique bi Le Soleil ne sunu jongante ak Malawi tey yi daal du sedd ndax Sénégal weesoon ndam lu muy seddu ci diggante ak Malawi beneen jongante dox na digganteem ak Guinée doonte rek laalawuñu tey ji ndax ku nekk ci ñoom ñaar bëgg nga toog ci place wu njëkk ci groupe B bi nga xam ne Sénégal moo ko bokk ak Guinée Malawi ak Zimbabwe gaynde ak Bawol gi ay dëmbët li ñu fekk ci xar bu njëkk l'exclusif mu ñu xam ne dafa dugg saaf sàpp moom du mën a ñàkk seen diggante ak njiitu réew mi Macky Sall ay dëmbët ñi teel yi gën a tënku ci diggalu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké waaye na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ne daal Macky Sall bëggul jàmm ay dëmbët yamu ca ndax nee na Macky Sall njiitu réew mi dina fi jóge ci ndimba ci na te moom Macky Sall njiitu réew mi mooy seet ci ban anam lañu ko fi jëlee ndax ci mbaañ gàccee lay doon wala boog ci mbedd bi gars yi wàcc jëlee ko fi par la force candidat wàllu askan wi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Doudou Wade démb moo nekkoon ganu iRadio ak ITV bés bi le jour diggaat rek laaj ak tontu yi doxoon ak diggam ak Antoine Diouf ak Khalifa Diakhaté yëgle kaay bi Doudou Wade nee na nag ñoo des na ni daal wërgal gu mujj gi ci élection locale yi fitna gi daal mën a jax-jaxe jolli ci réewum Sénégal rawatina Ndakaaru capitale bu Sénégal bés bi le jour ne waa Doudou Wade mi fa la nekk ndaxte nag fitna gi tàmbali naa jax-jaxe ci réew mi ndaxte demal ca Médina xale yi Médina ngay reyante ndax jaamu moom amatul jeex na tàkk di nga defarandoo Cheikh Baye Bamba Fall l'observateur ne fitna gi jolli ci réew mi rawatina ci capitale bu Sénégal Tëngéej dëkk moom kuma bangi daal mucc ci ca Sinthiou Malem ca Tambacounda fitna gaa ngi fay jolli diggante militant bokk gis-gis yi ak waa Benno Bokk Yaakaar te lu ëpp fukki nit amee na ci gaañu-gaañu yu tar ginnaaw rag bi sab seen diggante 24 heures ne fitna gi jolli ci réew mi Kër Massar tam desu ci gannaaw ndaxte nee na benn délégué de quartier bu nekk ci Kër Massar Nord la gars yi jàpp duma ko ba damm loxom te moom waa ji di Serigne Fall nee na nag mbiri di ko fas yéene yóbbu ci kanamu ëttu attekaay yi te ñoo gis nenu ni gars yi def jërëjëf Amadou Li bu akili la ñu àndal nañu ànd ñun ñëpp dem ci Les Échos fekk fa Aliou Sall rakk ci njiitu réew mi Macky Sall muy tontu Ousmane Sonko ñi dal Pastef ndaxte Aliou Sall nee na Ousmane Sonko moo gën a pire Hitler ndaxte moom maire sortant bu géej waaye nee na lu teel yées Ousmane Sonko moo ko gën a yées te li gën a doy waar ci mbir Ousmane Sonko bu nu sukkandikoo ci Aliou Sall nee na saw ubbee gémmiñam gi moom Ousmane Sonko musiba gi toj rek lay wax moom Aliou Sall rakk ci Macky Sall yamu ca ci Les Échos ndaxte nee na Ousmane Sonko musiba dëgg nag ci réew mi laata muy xamal ni kon mbetteel dëgg rek la am bu mu gisee Khalifa Sall ak Malick Gakou ànd ak Ousmane Sonko ci coalition Yewwi Askan Wi laas ne Daouda Gueye nag mi samp ndëram ci mairie bu Thiès Est ma ngay joxor baraamu tuuma Issakha Diop ndaxte moom nee na waa ji ne da ko fas yéene yóbbu ci kanamu ëttu attekaay ndax plainte lay jël lal ko ci ndoddam l'info ne Abdou Karim Sall nag nee na saafara gu bëri la fekk ci buntu këram te nee na lu jiy njaag maire bu mbaaw mooy njaag laatur bi ne Barthélémy Dias Ibn Jean Paul Dias candidat Yewwi Askan Wi ci Dakar capitale bu Sénégal wàcce nag maire moo sacré
Sacré-Cœur ndaxte caravane bi mu fa amal yëngal na Mermoz Sacré-Cœur yéeglekaay bi nag jamono jooju nag Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon ca Sandaga di diisoo ak waxtaan ak commerçant ya fa nekk ndaxte ñoom ñëpp nee nañu kon jox nañ ko boobu ci élection locale yu dëgmal ci Sénégal ndaxte nee nañu ginnaaw beneen Khalifa Sall maire bu Ndakaaru bu woon jëlee ci xale Ndakaaru yi seen bopp léegi jox nañ ko Abdoulaye Diouf Sarr ndaxte nee nañu moom la ñu àndal sursoine bulletin de vote yeeg jumtuwaay yi yëpp yi war ci élection locale yi ni nga tey la liggéey bi lépp di noppi ñu yóbbu ko ci mboole mu diwaan yi ci Sénégal bés bi le jour le témoin vox populi ne ñetti conteneur yu yàpp ay munitions de guerre la ñu teg loxo ca port autonome bu Ndakaaru te loolee lépp nag bu nga xayma bés bi ne toll na ci ñetti milliards suñu koppar te ñu ngi ko tegee loxo ci benn gaal bu ñuy wax Eolika ay doomu Ukraine ñoo fa nekk yéeglekaay bi ne ñu nekkoon ci gaal bi yëpp déglu nañ leen te waxtu wi kon ñu ngi ci loxo yoon libération ne mbir mi kay leer na naa ñi ndax ñeent ñoo nekkoon ci gaal bi te ñoom ñeenti ñëpp fëgg nañ leen mandat de dépôt ñu bàkku jëm ci lamb ji sur lang fekk fa Baboy mu ne nag lu muy wax dafa leer naa ñi ndax Balla Gaye 2 Gaynde Guédiawaye gi Maguette Sa Thiès doomi Double Less gi xaaligul bay jeexal ci lambi Sénégal moom Baboy ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé xaj na ci arène nationale bu Sénégal l'observateur ne mbir mu doy waar na moo xew ca Kébémer ndax benn borom kër moo jël ay jigéen yu jaay seen bopp mu yab leen ci këram di leen dundal suba ngoon guddeeg bëccëg waaye li am ba dee ci mbir mi yëglekaay bi ne xale yu jigéen yi daanaka ñoo yoroon këram ci lépp nag ñu ngi ko tegoon ci jaay seen bopp gi ñuy def ca Kébémer mais da ngay seet loolu rek gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.